قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأنبياء وإمام المتقين وعلى آله وأصحابه ومن احتفى آثارهم إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokku jullit yi ñu ngi dellu di yëkkateet sunu kaddu ci jiital nuyoo ak ziyaar ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu imaam yi nga xam ni ñoom la yàlla jiital ci sunu kanam te ka nekk ca bopp ba di imaam alxaaji Malick Niang, nuyu mboolem imaam yi topp ci ginnaawam yépp, ziyaara leen, ndokkeel leen, ñaan yàlla nangu seeni jaamu yàlla te ful ko, te yàlla dàqal leen seytaane ak bakken ba yàlla bu ñu gis seen bopp, ñu nit yàlla bu ñu gis sunu bopp. nuyu mag ñi, ziyaar leen, ñaanal leen yàlla may leen gudd fan ak wér ci njiitalu Baay Alxaaji Mbay Moroon. ñaan ñi nga xam ne dañu nekk ci kër yi te tawat, yal na yàlla sunu boroom fëgg seen yaram ba oyofal ko ba ñu mën a delloosiwaat ci njaboot gi ci jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fa tabaarakallaahu ñaanal ñi nga xam ni aussi dañu génn àddina, ñaanal leen sunu boroom yal na yàlla yeesal njëggal, yeesal yërmande ci ñoom ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. rawatina sunu mbokk boo xam ni moom la ñuy wax oustaz Ahmad Ba, yal na yàlla teeroo ko ak yërmandeem, fay ko lépp lu mu doon jàngale ci xam-xam ak di laa biir jaamu yàlla yi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tabaarakallaahu. bala ñuy tàmbali waxtaan wi dañu wax ne dafa am sunu benn mbokk jullit bu nattu dal ci kawam ba yàlla jural ko ñu dagg tànkam, yëf yi diis lool ci moom, metti lool ci moom, waaye xelam dem ci mbokk jullit yi ngir ñu jàppale ko. mu tawat ko imaam ni nañu ko jàllale, képp ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci te yàlla tax, te xam ni tabaarakallaahu Yonent bi li mu wax ni man kaana fi aajati axiihi kaana allahu fi aajatihi. képp ku taxaw ci sa aajooy mbokk, rawatina muy mbokk jullit, yàlla dina taxaw ci say aajo waxtu woo amee aajo, te ñun ñépp duñu tàqalikoo nag ak ay aajo. kon lu waaye man rek nga jàppale ko te yàlla tax. tey nag ñu ñëw ci ikraamul jaari, mooy ci teral dëkkandoo. ñu waxtaanee dëkkandoo ak ay xuquuqam ak àq yi nga xam ni ku ci nekk war nga ko bàyyi sa moroom. fa tabaarakallah. ndax yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ni wal jaari zil xurba ak wal jaari al junubi, waxit tabaarakallahu
wa saaxibi bil janbi ak wabni sabil. dëkkandoo yàlla mi ngi ñu koy bàyyiloo xel ci alquran. sayiduna abbas radiyallahu taala anhu nee na jullit dafa am ñetti àq yu koy topp ci dëkkandoom, wala mu doon sax ñaar wala mu doon benn. mu ni su fekkente ni da nga dëkk yow jullit, waaye ci biir dëkkandoo bi yaa ngi dëkkandoo ak koo xam ni du jullit comme yow, maa xam yéefar la wala yahut la, bi maanaa nasaraan la wala yahut la. mu ni yow am nga àq boo xam ni war nga ko matal sa diggante ak ñoom, muy àq dëkkaale bi, rawatina nag jullit yi nga bokk dëkkalaale. moo tax yenent bi dafa waxaat ba tey sallallahu alayhi wa sallam ni ñetti àq yooyu mooy àq dëkkaale bi nga dëkkal sa mbokk jullit, ak àq dëkkaale bi nga dëkkal ak koo xam ni du jullit. nee na kooku da nga war a sàmm àq yooyu, muy àqul islaam wa xaqul jiwaari ak wa aqul qurabati ak aqu jegeñaale. ndax nit mën ngeen nekk jullit ba pare ngeen bokk famille ci askanu ndey wala ci askanu baay, ngeen bokk dëkk. jullit gi ngeen bokk da ngeen war a sàmm àq bi, waaye famille bi ngeen bokk it da ngeen war a sàmm àq bi. nit it mën ngeen bokk famille te doon bokk diine, su boobaa tamit da ngay sàmm àq famille bi ngeen bokk, waaye sàmm àq dëkkandoo bi, mais diine gi bokk leen ko. kon àq yooyu yépp jullit bu nekk war nga ko sàmm sa moroom ak jullit wala sa moroomu doomu aadama bi nga xam ne bokku leen diine. mu dellu waxaat ba tey ni ku ñuy wax Sahlu ibnu Abdillahi nee na su yàlla waxee wa saaxibi bil janbi, li mu ci namm, wala bu ne wa bizil xurba, bi maanaa li mu ci namm mooy yaani xalbuka, sa xol. ne nit balaa muy dëkk ak kenn dafa war a dëkkaale ak xolam ba pare. maanaam nga defar sa xol, yaatal ko, mën a am tolérance ci say dëkkandoo, mën a am tolérance say njaboot, mën a am tolérance tabaarakallahu ci environnement bi ngay dund. mu ni àq boobu mooy premier dëkkandoo bi mooy sa xol. mu ni wal jaari zil xurba yaani qalbuka, wal jaari al junub yaani nafsuka. ne sa bakken tamit da nga war a dëkk ak moom. bul fal bakken muy ilimaan, boo moytuwul dina la jiite ci jàkka joo bëggul jiite jullee. am nga defar sa bakken ci say bëgg-bëgg, nga defar sa bakken ba mën ko not, ba nga xam ni doo lor kenn ci say jëf ak say wax ak say yëngatu.
mu ni kon da nga war a dëkk ak sa bakken ba pare mu ni wa saaxibi bil janbi nga dëkk ak sa xel nga bañ a gàtt xel ba mel ni man loo yëkkati rek doo ci bàyyi xel sa dëkkandoo muy loolu tamit nit daf ko war a bàyyi xelam mu ni wap ni sabil nag mooy jawaarixuka say cër sa tànk doo ci lor sa dëkkandoo sa loxo say bët say nopp ni ko yàlla waxe inna samaa wal bashara wal fuaada kullu kaana ulaayka wala kullu ulaayka kaana masulan nga bàyyi sa xel ci cër yooyu nga defar ko dëkkaale ak moom ba du benn cër du ci jóg di lor kenn doo génne sa làmmiñ kàddu bu ñaaw jëme sa dëkkandoo parce que defar nga sa làmmiñ ba pare téye nga ko doo wax lu yiw mu ni loolu tamit dañ ko war a bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ba tey ni almaru maha man ahabba almaru maha man ahabba in kuntum tuhibbuna allaha wa rasulahu fa xaafizu ala salaasi xisaalin sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkee li ngeen di woote ci yàlla dëgg la ci yéen da ngeen a bëgg yàlla yéen jullit ñi wala yéen doomu aadama yi bu fekkee li ngeen di woote ne bëgg ngeen yàlla bëgg ngeen yenent yàlla muhammad dëgg la ci yéen nee na na ngeen wattu ñetti jikko yi benn bi mooy sidqul xadiisi wa adaawul amaanaati wa xifzul jawaari wa xifzul jawaari nee na ngeen fexe ba loo leen di wax na kàddu gi nekk dëgg sidqul xadiisi ndax yàlla nee na bokk na ci ñi ma jaaxal mooy ñiy wax loo xam ni duñu ko def la ñuy wax yépp dara du ci dëgg yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun kabura maxtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun te léegi bokk na ci yàq jikko yi ñàkk a wax dëgg ñàkk a wax dëgg pour défendre sa intérêt ñàkk a wax dëgg pour wut alal ñàkk a wax dëgg pour yëkkatiku ci kaw nit ñi te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji ñàkk a wax dëgg ji du dañ di ñàkk a wax dëgg xatta yaktuba inda allahi kazaban ba ñu bind ca diiwaan ba ni diw mii kat fenkat piir la yàlla wax malaaka yi ni leen na ngeen seede ni diw mii kat du waxkatu dëgg fenkat piir la waaye na ngeen ko dugal ci xolu jaam yépp ba ñu xam ni diw mii fenkat piir la ba day dem ba ñàkk wax dëggam googu da koy soppil jikkoom soppil ko turam ba buy ñëw ci biir nit ñi dañ naan gaa yi noppi leen kat am na ku ñu rax parce que du waxkatu dëgg loolu yàlla nañ ci yàlla musal mu ni wa adaawul amaanaati wa raddul amaanaati ila ahliha Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañuy fonk kóllëre yi te di ko matal te di respecter dikk yi ci lépp lu ñuy war a séq ak sunu moroomu jaam ak lépp lu ñu séq ak sunu boroom subhanahu wa taala dégg naa ci alxaaji Maxtar Juub yal na yàlla yokk leeram daan na wax ni cheikhul xawmi alaaji Mansour si Malik daan na wax ni
nit ñi de seen jikko yi suufi na ba nga xam ni boo waxatee ak nit dara ba fas ko, boo leen demee ren ba déwén te la mu façon fecciwu ko, amal honnêteté nga woo ko ni ko diwkat bett nga ma. mu ne ko lu tax nga bett ma, nga ne ko damaa jàppoon ne ci nitu jamono nga bokk. parce que nitu jamono wor moo leen gënal fuuf leneen lu mën a doon. koo séqal mu wor la, koo waxtaanal mu wor la, koo jëflanteel mu wor la. ba si sax da ngay wax ak nit téléphone mu lay enregistré ngir jël message bi wili pande la. wala nga toog di wax ak nit mu jël téléphone di la enregistré ngir yàq sa der. waaw loolu du jikkoy nit ku baax, du jikkoy jullit. moom la sunu maam Sëriñ Tuubaa doon wax ci axiru zaman ni zamanun kasratul iyaana. dañu toll ci nee na bokk na ci li wane màndargay àdduna buy tukki mooy wor dafa bari. ñu bari àndatuñu te yàlla tax. boo demee ci politique bi fekk ko fa, boo demee ci diine ji fekk ko fa, boo demee ci mbokk gi fekk ko fa, boo demee ci société bi fekk ko fa. mu ni bi ci des mooy nga protéger say cër ba bañ a lor sa benn moroomu jaam, rawatina sa dëkkandoo. mu ni ndax fa inna azal jaar, lor sa dëkkandoo, yamxu asanaati, dafay effacer seen jëf yi ngeen doon jëf te yàlla tax. maanaam lor dëkkandoo ci lor ko ci wax walla ci jëf. nee na day fekk lépp loo jaamu woon yàlla ci mbaax loolu effacé ko. te Sénégal ñun ñëpp ay dëkkandoo lañu. dëkk bi ñu dëkk ñun ñëpp ay dëkkandoo lañu. quartier bi ñu dëkk ñun ñëpp ay dëkkandoo lañu. kër gi ñu dëkk it ñun ñëpp ay dëkkandoo lañu. kon ku nekk war nga bàyyi sa moroom xel. rawatina nag fii jamono tollu li jëm ci wàllu nawetaan nga xam ni suñuy njaboot ak suñuy rakk ak suñuy doom ñoom ñoo koy séq. xam ne dañuy bokk benn quartier mais mu am adversité bu dox seen diggante ci loo xam ne ci loisir rek la bokk, ak loo xam ne xëy na dañ ko defoon rek pour fa tabarakallahu nit ñi mën a am loisir ci côté vacances. waaye nag bu ñu demee ba nga xam ne dafay jur tojante bopp, bu ñu demee ba nga xam ne dafay jur ay convocation ci police, yaakaar naa loolu jaratu ko. kon dañuy ñaan jeunesse bi, di ñaan xale yi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi ak quartier bu ñu mën a bokk, ñu xam ni ñàkk far ci wàllu équipe warul tax ñuy noonoo ak di xeex ak di toñante bopp ak di rayante ak di demante ay police. loolu jaru ko, te ñaaw na ci ay dëkkandoo, ñaaw na ci ak mbokk. ñu moytu tooñ ak ku mu mën a doon, ndax fa inna zulma zulumaatu yawmal xiyaam. te damay wax ni quartier yi ñu dëkke wala dëkkandoo yi, mag ñi ko sosoon ay gor lañu, dund nañ fi ba jóge fi, seen tànk mësul teg police di fa yóbbu kenn. dund nañ ba jóge fi, kenn mësul séq ak sa moroom lu ñaaw, lépp yiw lañu séqoon ak mbaax. loolu moo xewoon ci koñ bi. waaye nag ku jur njaboot moomatoo sa bopp. kon it am na responsabilité wax ne parents yi ñoom ñoo ko moom, ngir ñuy bàyyi xel seeni doom te di leen laaye biir, xam ne yu bari amul njariñ te jaru ko. yal nañu yàlla may dégg ak topp, bu ko defee na ko xale yi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. fa tabarakallahu ñaan yàlla mu dolli ñu sutura ci barkeent bi sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee ki imaam doon laajal ngir jafe-jafe yi ko dal, ndax dafa amee accident jële ci ñu dagg tànkam, mu nekk fii ci hôpital bi soxla ndimbal, ñëw ci jaamu yàlla yi ngir ñu dimbali ko. kon ñu ngi ñaan mbokk yi fa tabarakallahu
ni ma koy faral di waxee rek lii fi ñëw mënul jël sax taxi bay jënd ordonnance kon nag làmbaat leen poos yi bu baax a baax a baax a baax ngir ñu xettali sunu mbokku jullit fa tabaarakallaahu ndax jafe-jafe kat dafay bette te kenn mucc ci ndax képp kuy dund rek tabaarakallaahu nattu mën naa dal sa kaw bés te di nga soxla ndimbal kon nag ñi ngi ñaan ñëpp bàyyi ko xel beneen bi ñi ngi jéggalu temps bi ñu ngi koy jéggalu bu baax ndax ñaare 2 heures pile la ñu war a arrêté ay sëñ Babacar Ba bi daf ma woo démb téléphone di ma xamal ni ma am na ñoo xam ni temps bi 2 minutes yi wala 3 minutes yi daf leen di naqari ba dañ koy kaas ma ne ko nag su ma ñëwee dinaa jël micro bi ngir jéggalu leen heure boobu ñu jéggal ma ko te yàlla rek tax ndax man ku ma xam-xam ne yàlla daf ma nattoo ci bari wax waaye maa ngi leen di jéggalu àq boobu bu baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. قليلا يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليلا يا عجا